boo demee madame Sonko nga waxal ma monsieur le premier ministre ne ko dafa am benn poème bu ma bindoon pour tous les hommes et je voulais que tous les hommes au petit matin après avoir fait leur chapelet ou leur bréviaire le disent à leur femme ndeg yow la faawu ma nangu jaral nga ma dëkk ki yemb toog rek di xaar nga sangu saafara sax bëggatuma tuuma sax dindeetuma xërëm sax bañatuma boo sangoo ba noppi kaasatuma dara bu suba teel jotee nga tëdd nelaw may raxasi kaas di dog mburu xar teg bër te lay indi boo sangoo ba noppi nag may ma ca ndox sa doy na ma saafara ndeg yow la faaw ma nangu. Je voudrais que tous les hommes récitent ce poème à leurs femmes au petit matin. On ne donne pas des instructions à monsieur le Premier ministre ni à monsieur le Président de la République, mais je leur suggérerai fortement aussi de s'aligner de temps en temps à ce poème. En tout cas, madame Sonko, les enfants, merci, vous nous faites honneur. Merci beaucoup.